8 heures jot bi dama jàngi. papa duma lay tardé te 10 heures lañ ngay dugg. waxoo dëgg dama jàngi. man jàng rek laa dee bañ yal na suñu monsieur feebar. yal na feebar ndigali damm tàngali damm ba du dee mën a jàngale si. xaaral sax man xam naa nu ma lay def. Mais où sont les élèves? Man damay bëgg a jommi wala? Attends, je vais voir le directeur. Ça ne peut pas être possible ça. Amadou loo def fii xanaa gisoo heure. Saliou tey du ñu doy jàng de. monsieur Seka nee na maamam moo dee gaañu. kon jànguñu. déedéet jàng amul ñëpp dee ñibbi kenn nekkul école. alhamdulilah xaaral ma dem eggali sama nelaw yi. tey fii laa dee taxaw élève bu dee ñëw ma ne la monsieur Seka maamam moo dee gaañu tey kenn du jànga. Responsable, pourquoi personne n'est venu faire cours hier? Il n'y avait pas cours, monsieur Seck. Mais bien sûr. J'étais là toute la journée, mais il n'y avait personne dans la classe. Mais monsieur, Amadou nous avait dit qu'il n'y avait pas cours. Pourquoi? Il a dit que votre grand-mère est décédée, c'est pourquoi. Amadou vous a dit ça. Cette fois, il a dépassé les limites. Il va voir avec qui il a affaire. Bonjour, bonsoir, monsieur Seka. Hé, toi là, attends, tu vas voir. xew amatina de xale yi seen livre les codes de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen